J'ai des règles douloureuses tous les 6 jours, mais cette fois-ci mes règles ne s'arrêtent pas. maa ngi ci 9e jour. Je veux des solutions s'il vous plaît. laaj bi mën nañ ci amal ñaari njàngale bu njëkk bi mooy bu fekkee malade bi dafa ñëw am ay douleur yoo xam ne dafa ànd ak règle yi douleur bu jéggi dayo ba mënu koo muñ mën nañ fay recourir garab yi nga xam ne dañoo bokk ci famille antispasmodique pour soulager douleur yi. beneen njàngale bi mooy bu fekkente ne malade bi dafa ñëw di plainte règle yoo xam ne dafa ëpp maanaam dafa ëpp semaine comme ni mu ko waxee mu ngi nekk ci 9e jour. situation yu mel nii mën nañ fay recourir garab yi nga xam ne dañoo am effet antiprostaglandine garab yooyu dina mën a inhiber sécrétion de prostaglandine yi pour mën a diminuer les contractions utérines pour mën a wàññi desquamation bi saignement yi mën a arrêté ndax bu leen fàtte ne koo xam ne day gis règle day sécréter prostaglandine yoo xam ne day accroître te plus muy sécréter prostaglandine plus contraction utérine yi di gën di yokku di gën di persister plus desquamation bi di gën di persister di gën di yokku plus saignement yi di gën di bëri loolu liñ ciy déggee rek mooy waa kër docteur am nañ solution bi te boo demee dinañ ci def saafara.